Assalamu alaikum mbokku internet yi nga xamné yeen nga suivre sur nos chaînes YouTube ñing leen di nuyu bu baax di leen indil événement bi nga xamné ci weekend bi passé lañ ko def feulé ci dojo Amajelo mu nek passage grade bo xamné Fédération Sénégalaise bu wushu moko organisé mu nek manifestation bu am solo ndax bañu gëjé def passage grade yu melni yagna xalé yi nak jogé nañu fu nek ci Sénégal ñew bok ci muy ci région yi té ki nga xamné nak mom lañu fal muy président fédération bi di Elad Djingoku Gueye andak Medion Cissé bi nga xamné mom moy expert bi am 7e dan nek président commission formation ak la supervision de ki nga xamné moy Doudou Fall di directeur technique national ci gattal dal képp ko xamné am nga lo yoré ci bir keung fu bi bok nga ci manifestation bi ñew nga taxaw ci mag ñi ñepp ñew nañu ancien président ancien directeur technique ñu maître ngom ñepp ñew nañu jappalé xalé yi ci passage de grade bi nga xamné dafa mucc ay
ci conditions yi ñu ko défé muy mesure barrière képp ko xamné yegg nga ci tapis bi takalo nañ da masque képp ko xamné ñew nga ci manifestation bi takalo nañ la sa masque bo le sék yeneen ni fann yo xamné yu am solo lu ci walu sécurité médicale mu nek lo xamné passage bi jaar na yoon ndax mat nañu juroom fukk ak juroom ñaar ño xamné ñom ñepp yegg nañu ma sha Allah def li nga xamné waron nañ ko def ba taxna ñom ñepp nak amna no xamné non lay démé laata compétition bi wala passage grade di jeex def nañu waxtaan bo xamné responsable yépp tok comme ni ngeen ko gisee ni ci salle bi biñu paré ki nga xamné moy Kalidou Gataba di responsable club bi ubil len yaatal len nek directeur sportif fédération judo nek entraîneur national cadre junior di borom salle bi dalal len fi mu nek lo xamné lu am solo la lolou ñukoy rafetlu bu baax ndax fédération yi discipline martiale yeb ben lañu mu nek lo xamné rafetlu nañ ko bu baaxa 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 baax benen bi nga xamné mo am mbecté nga xamné ñep am nañ ci mbecté moy ambassade de Chine bi nga xamné da fay jappalé fédération bi may na len ñenti jooni masque yo xamné yu am solo la des masques yo xamné région bu nek ku nek am nga ci wal ba président bi dum ko waxé jox na ñep région yépp am masque képp ko xamné da ngay sol kimono di pratiquer wushu am nga fi masque yi mu nek lu am solo di rafetlu bu baax compétition bi nga xamné nek do compétition bu am niveau bu baax bo xamné fi ñaari fan lañ ko def samedi ak dimanche ci amazalo feulé ci passer assigné mbokk yi bu fekkenté ni li ñi def neex na len abonné lo won sen chaîne YouTube bi nga xamné mom lañ wax Boudo One TV bo len paré ngeen bëss cloche de notification bi ngir sa ñu amé lu bëss ngeen mën ko yëk.